asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyuwaat bu baax ñëwaat ak yéen ci deuxième partie histoire bi ñu tàmbali woon semaine bi passé diggante yonent yàlla Moussa ak Xudar léegi nag ginnaaw bu yonent yàlla Moussa waxtaanee Xudar pour xamal ko ni dafa bëgg a jàngee ci moom xam-xam. ci la ko Xudar tontoo ne ko man kat xam-xam bii ma yor yaakaar naa ni doo ko mun a jàng doo mun a muñ pour ànd ak man parce que man xam-xam bii ma yor xam-xamu baatin la te yow xam-xamu zahir nga yor loolu moo tax xam-xam bi day xaw a diis ci yow lool ba doo mun a muñ pour ànd ak man. léegi nag yonent yàlla Moussa ne ko mu waxtaan ak moom ne ko man ni suñu borom moom booleeg yow nii nag moo jàngal xam-xam te pare naa lépp pour ànd ak yow pare naa lépp daal dinaa mën a ànd ak yow amul benn jafe-jafe. léegi nag ci la ko Xudar ne ma baax na kon nañ dem mais leen rek mooy condition bi lenn kese la mooy lépp lu ma def bul ma laaj lan moo tax ma def ko. lépp lu ma def rek bul ma laaj lan moo tax ma def ko ñu ànd rek da ngay noppi rek ñu dem lu ma def rek bul ma laaj lan moo tax ma def ko te bul ma ci yedd tamit. Moussa ne ko amul problème d'accord. léegi nag ci lañ àndee ñu dem ñu dox ba léegi nag boo war a génn tefes bi ñu nekk maanaam war a traverser géej gi pour wéyal seen yoon. léegi nag ñoom amuñ xaalis te foofu gaal yi da ngay paas ñu yóbbu la. léegi nag ñoom amuñ xaalis buñ paasee ñoom ñaar ñëpp kenn amul ci xaalis. léegi nag ci lañ arrêté benn gaal boo xam ni am na juróomi waxambaane yu ci nekk yu baax yi amul benn problème. ci lañ leen nangu yóbbaale te duñ fay benn dërëm. lu jiitu nekk nee nañ ndoxoon nañ ni arrêté nañ ay gaal yu bari mais nanguwuñ taxaw buñ xamee ne amuñ xaalis rek duñ leen nangu yóbbaale. léegi nag gaal bii leen yóbbaale gaal bu rafet macha allah gaal bu taaru lool. buñ demee nag bëgg léegi nag buñ demee ba ci biir géej gi buñ demee ba ci biir ndox bi ci la Xudar jékki-jékki rek génnee ay matériel am dem wàcc ci gaal bi ci diggu gaal bi rek commencé foofu bënn dóor yu métti ba gaal bi bënn commencé sol ndox. léegi nag moment yooyu am na tamit ba moment bu mu bënnee gaal bi ba gaal bi commencé sol ndox am na ay soldats yu dugg ci woon ci gaal bi mais dañoo dugg xool rek visiter tuuti après demaat. léegi nag bi Xudar defee loolu yonent yàlla Moussa ne ko waaw yow looy def nii yow ñii yóbbaale ñu amuñ benn xaalis ñu yóbbaale ñu gratuitement teral ñu tamit teg ci léegi nga bëgg a yàq seen gaal nii pour suuxal leen lan tax nga war a lan moo war a tax nga def loolu noonu. léegi mu ne ko moo dee Xudar daal ne koy ne pourtant day waxante woon nañu leer parce que ne woon naa la lépp lu ma def bul ma laaj ci lan moo tax ma def ko te yow tamit d'accordoon nga ci loolu noonu. ma ne wax nga dëgg de loolu day sama kàddu la maa ngi jégalu nag dama juum rek te gëm naa ne sama juumte bi dooma si jàppal dara. léegi nag ci la Xudar defaree gaal gi ba mu baax defar ko ba mu baax ñu continuer dem waaye yëpp ba ñu wàcc daal ñoom ñu continuer di dox seen dox ñuy doxaat lu yàgg gis ay xale yuy fo Xudar yóotu ki ci gën a ndaw jàpp ci tànkam rek diri ko yóbbu ko ba ci doj bu mag rek dóor bopp xale bi foofu noonu maanaam dafa téye tànku xale bi
dóor ko ci bopp bi ci doj bi, xale bi dóor ko ñaari dóor, bopp xale bi xale bi jaar fa dee. am na nag ñu ne xale bi da ko fekkoon mu ànd ak ay waajuram di fo. am na tamit ñu ne ñaari xale woon yu doon xeex, mu jàpp kenn ki rey ko. lu ci mënti am daal, xale bi mun na dox, mun na fo, mun na daw, mun na wax tamit. Muusaa alayhi salaam waxaat ko ne koy waamee yow da ngay faat bakkan nii rek, kii xale bu ndaw la, deful leen lu war a mën a tax ñu mën koo rey. xale la amagul bàkkaar te faatul bakkan ba nga war ko mën a faat. ne ko moo ne de yow man ak yow dañoo waxante woon leer, te nga ne ma dootoo ma laajaat dara. mu ne ko wax nga dëgg de, man maa juumaat, waaye nag su ma laajaatee rek bu ma laajaatee beneen laaj ñu yemale fi ànd bi, kon jaatul ñuy ànd. Muusaa alayhi salaam moo ko loolu, mu ne ko su ma laajaatee beneen laaj rek kon jaatul ñuy àggali ànd bi, ñu yemale fi ànd bi, ndax dinaa xam ne man ak yow moo ñu ànd. léegi nag buñ demaatee ñu dox lu yàgg ba mu xaw a guddi, ñu am benn dëkk nag bu ñu dem, ñu am benn dëkk bu ñu jàdd. dëkk bi nag am na ñu ne Ayla la tudd, Ayla. am na tamit ñu ne yenn boroom xam-xam yu ne dëkk bi mi ngi côté Rome la nekk, côté Rome mi ngi tudd Antakiya. maanaam ñaari wax ñoo ci génn quoi, parce que am na ay borom xam-xam ne nañ dëkk bi Ayla la tudd, Ayla. am na ñeneen borom xam-xam yu ne dëkk bi Antakiya la tudd, Antakiya. li ci mënti am daal mooy ñoom dem nañ ci dëkk bi parce que dañoo xaw a guddee, xiif nañ, sonn nañ, desetuñ lekk, desetuñ naan, te dafa xaw a sedd, dëkk bi dafa sedd. léegi nag bu ñu jàddee ci dëkk bi, kër gu ñu fëgg rek pour jëm faa dallu, tamit amaa lu ñu xewloo, noppale ku tëdd na la bu suba, kër gu ñu fëgg rek non, kër googu foofu du baax, ñooñu dañuy bañ, duñ leen nangoo fat, duñ leen nangoo dimbali ci dara, parce que nit ñi waa dëkk boobu duñ ay nit yu baax, dañoo xaw a soxor lool, dañoo xaw a soxor torop. maanaam ñoom duñ teral gan, seen yoon nekkul ci gan. waxu daal ku nekk ak sa bopp rek. léegi nag ñoom ñu daal di jaaxle, sonn nañ, xiif nañ, te dafa sedd. danañ ci lañ gisee benn miir bu mag, benn miir bu rëy, ñu daal di tëdd ci taatu miir bi pour fanaan foofu ci seddaay bu metti boobu. ñu tëdd ci taatu miir bi yàgg ba xaaju guddi. kon daal di jékki-jékki rek jóg ne bërët jóg. miir bi nag miir bi dafa doon waaj a daanu, maanaam miir bi dafa mag, mais miir boo ko séenee nga xam ne miir bi léegi mu daanu. ba ñu bëri nangootuñ jaar ci suuf miir balaa mu daanu seen kaw, maanaam miir bi wóoratul daal. ñu bëri nangootuñ foo jaar balaa miir bi daanu seen kaw. léegi Xudaar jékki-jékki rek jóg commencé defar miir bi. am na ñu ne nag miir bi da koo toj ba mu jeex, da koo toj brique par brique, après tabaxaat ko. am na ñu ne non, da koo tabaxaat rek, maanaam da koo jag-jagal rek, parce que nag moom dafa amoon xam-xam ci wàllu maçon la woon. métier yu bëri sax mënoon na ko, en tout cas daal moom spécialiste la ci wàllu maçon. mu génnee ay matériel am, defaat miir ba mu rafet, tabax ko ba mu jekk. ci la ko Muusaa alayhi salaam nekk mu ne waa yow waa dëkk bi ñu ngi ñëw xiif, sonn, mar, kër gu ne fëgg nañ fa, kër guñ fëgg ñu bañ ñoo fat, bañ ñoo jox ñu lekk, bañ ñoo jox ñu naan. léegi yow nga leen defal seen miir bi nga xam ne dafa doon waaj a daanu. su fekkoon dañ la see fay sax, boo ko defaree dinañ la fay loo xam ne ñun dinañ ci mën a jëriñu sax, ñu mën a wax, mais joxuñ la ci dërëm. nga ñëw nii rek pour defal ko ni gratuitement nga ak li nga ci daj yëpp. léegi nag ci la ko Xudaar ne yow de yaa ma ne woon ba ma laajatee
boo ma laajatee fii lañ yemale ànd bi ma ne ko wax nga dëgg de suñu ànd bi nag kon fii la mën a yem léegi nag ku ñu wax Ubayd ibnu Kaabu daan na wax ne moom wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne yal nañu yàlla yërëm te yërëm Muusa alayhi salaam ci li mu mënul woon muñ ci digganteem ak Xudar parce que kat Muusa alayhi salaam bu mu ñëwoon tuuti rek bañ a laaj Xudar dara yàlla dinañu gën a leeralal seen diggante ñoom ñaar dinañu gën a won ay kéemtaan mais li Xudar doon doxalee di ko jëfee loolu moo tax Muusa alayhi salaam mu ko woñ muñ foog mu laaj ko loolu ku munti doon tamit di nga ko laaj. léegi nag ci la ko Xudar ginnaaw ba mu ko laajee dernier laaj bi Xudar ne ko lii kat yaa ko waxoon kon suñu ànd bi fii lay yem. ma ne ko nag dinaa la nettali dama lay expliquer jox la ay leeral fépp fuñ jaar lépp lu ma fa def li tax ma def ko dinaa la ko leeral bu mu leer ci sa bopp bu boobaa di nga xam lan moo tax ma def li ma def. bi si jiitu mooy gaal gi ma doon bënn, beneen bi mooy xale bi ma rey ak miir bi ma defar dama la ciy leeral benn par benn. léegi nag fii lañ ñemale vidéo bi ba ci des leeral yi épisode 3 dañ koy def. épisode bii di ñëw da ngeen di abonné wu bës cloche bi pour ngeen bañ a tardé ci benn vidéo bi di ñëw, parce que vidéo bi di ñëw la ñuy leeral lan moo tax mu xar gaal bi mu doon bënn gaal bi, ak lan moo tax mu rey xale bi, ak lan moo tax mu defar miir bi tamit, parce que ñoom ñaar seen ànd fii lay yem waaye nag Xudar moom dina continuer. après dinañ leen expliquer